Tubarika Allah ma sha Allah kontu bu bes da ubi le ubi wa na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonuna onj billahi minash shaitani rajim ah shaitani mo bari dole shaitani bari nga dole oh onj billahi minash shaitani rajim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar digënté mama vulgaire nogay ñun ñi nga xamantene ñoom dañuy dindi suñu stress ñun ñoo dul nangu sheytaane nga dugg fofu ñu duñ ko nangu bay ma nga xol feneen fo dugg ñun amul problème mën nga dugg feneen ñuy rayante man xëna nga baaxoon nañ loolu amul problème mais digënté mama vulgaire nogay ñun ñoo ko nanguwul non bind leen non sheytaane non dégage Sheytaane nak non man sheytaane la comprendre ay mbiram mais sheytaane fune la mëna dugg fune la xat mais dimbal ñu lañu ñaan lillahi wa rasul sheytaane gennal ci digënte mama vulgaire ak nogay deggal ki deug gennal ci waaw deug la gennal ci digënte mama vulgaire ak nogay ñaan nañ nga ko lillahi wa rasulihi sheytaane randul bayi mama vulgaire ak nogay ñu liggéey seen liggéey en même temps duñu bëggal ñuy xaqataay di rétan di leen sétan mais nogay mu wax gurum mu rek mama ne ko mu naan ko waaw dëgg la li nga wax sax dëgg la rek la mama vulgaire wax mu ne ko dëgg la nogay seen ne li mama wax dëgg la kon moom dafa war a noppi sheytaane loolu duñ ko onge billahi mina sheytaane rajim ah sheytaane moo bari doole sheytaane bari nga doole oh onge billahi mina shaitani rajim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar digënté mama vulgaire ak nogay ñun ñi nga xamantene ñoom dañuy dindi suñu stress ñun ñoo dul nangu sheytaane nga dugg fofu ñun duñu ko nangu bay ba nga xol feneen fo dugg ñun amul problème mën nga dugg feneen ñuy rayante man xëna nga baaxoon nañ loolu amul problème mais digënté mama vulgaire nogay ñun ñoo ko nanguwul non bind leen non sheytaane non dégage sheytaane nak non man sheytaane la comprendre ay mbiram mais sheytaane fune la mëna dugg fune la xaj mais dimbali ñu dañu la ñaan lillahi wa rasul sheytaane gennal ci digënté mama vulgaire ak nogay déggal ki teug gennal ci waaw deug la gennal ci digënté mama vulgaire ak nogay ñaan nañ nga ko lillahi wa rasulihi sheytaane randul bayi mama vulgaire ak nogay ñu liggéey seen liggéey en même temps duñu bëggal ñuy xaqataay di rétan di leen sétan mais nogay mu wax gurum mu rek mama ne ko mu naan ko waaw deug la li nga wax sax deug la rek la mama vulgaire wax mu ne ko deug la nogoy seen ne li mama wax deug la kon moom dafa war a noppi sheytaane loolu duñ ko